yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7 TV. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk. te yàlla tax mu di ci julli ba jóge fi njabootam ci ginnaawam nekk ci ba Cheikh Alxaaji Abdou yàlla teg ko ci loxoom Alaaji Abdou nekk ci ba jamono dab ko mu xam ni jumaa ji war na dépasser fi mu ko bàyyam fi tegoon mu def ko muy projet mu def ca lam ca war a def lépp ba yàlla sottal ko ba caabi ya sotti mu jël ko yëkkati jox ñoom Alaaji Rawaan Mbay ñëw teg ko ci loxo Cheikh Sidi Mouhamadou Mansour ñu di ci nekk di ci nab nabi ñoom ak la ñu am ak la ñu def ba yàlla indi ko ci loxo xalifa bi sëriñ Babacar Mouhamadinil Mansour ba mu ñëwee la mu jëkk a wax mooy lan sama maam diine ko ñoroon samay waajur diine leen ñoroon samay mag yi ma fi jiitu diine leen ñoroon diine ma ñor bala maa wax benn projet jumaay Seydil Hadji Malick bii nga xam ni sama maama ko sampoon samay baay nekk ca ba Cheikh El Hadji Abdou nekk ca ba samay mag nekk ca jumaa ji laa bëgg a song la cay firnde mooy lan mooy dafa ni du woote bés bi lu dul 14 septembre xoolal loolu pour xeeñ tuuti rek baayam ba ca nekkoon Cheikh El Hadji Abdou daal di woote ni xaw ma ban woote waaye 14 septembre lay doon loo ci gisee 14 septembre ba ñaata milliards a ca daje. kenn xamu ko si Mali. 4 milliards. ca guddi ga ci bés boo xam ne ëllëg ñëpp dañuy liggéey mu def ko ngir way juróom yooyu yàlla dimbale ko mu taxaw ca ku ko xam-xam ni projet bu toll nii nga def ko ci lu matul ñaari at mu toll nga naan yaa ngi def ay décoration dëgg-dëgg jàmbaar la dëgg-dëgg jàmbaar la waaye sëñ Babacar gàcce ngalama mais rakkam ñu tedd yi nga xam ni ñoo koy wéttali di ko jàppale bu talee tëdd tal yenn yi Cheikh El Hadji Malick Maodo nekk ci wetam bu ko talee seen rakk ju baax ja ca daara ja yor zawiya ba sëñ Babacar Abdoul Aziz bu ko talee waaye rakkam ju baax ji nga xam ni infatigable mu jël ko dugal ko ci biir jamaatu Nour as-Sunni moom mii du feebar du sonn du tàyyi maam Alpha réunion guddi réunion bëccëg lépp ngir yàlla ak sagu xadara bi ak sagu maamam ak sagu sëñ Babacar Mansour mais sëriñ bi dëgg-dëgg il faut ñu sant leen sant nag jamaatu Nour parce que du ñu ay yaafus. yéen ñi safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi woy leen di ko seetaan ak di ko topp ndax seen cofeel mooy sunu mbégte te li gën a neex mi ngi ci sunu kanam. Tivaouane 7. abonné wu leen ci chaîne YouTube Tivaouane 7 TV te tamit bu leen fàtte activer cloche de notification bi pour mën a recevoir bépp bataaxal bu ñu dugal ci heure bu nekk.